soxna Penda Diop soxnaam la woon sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor bàyyi taxu Cheikhul Khadim la sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor bàyyi taxu Cheikhul Khadim la nga xam ne xasida yi guddul waaye wasiya la bu am solo muy dénkaane bu am solo boo xam ne Cheikhul Khadim mi ngi ko jëmale woon ci soxna su tedd soosu muy soxna Penda Diop mi nga xam ne wax nañ ne bokk na si wax nañ ne moom mooy jigéen gi njëkk nekk taalibe Cheikhul Khadim boo xoolee wasiya bi ay ndénkaane yàlla yu am solo nga xam ne ci soxna Penda Diop la ko jëmale woon waaye képp kuy jigéen rek boo si jàngatee sa bopp mën nga see gis sa bopp képp kuy jigéen boo ci mooyee rek dañ ci gis njëriñ kon wasiya bi da ko jagleeloon xaasala woon li soxna Penda Diop waaye mën nañ ne mën na nekk am li jami muridaat nga xam ne képp ku ci mooy rek di nga gis njëriñ xasida gi nag comme niñ ko waxee guddul mi ngi tàmbalee ci alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfira laki soxna Penda Diop Cheikhul Khadim mooy wax ak moom maa ngi lay dénk nga takkaayoo muñ nag nekk lu am solo doy na rek ñu ne la muñ am na njariñ ba yàlla waxee wasta'iinu bi sabri wa salaat inna allaha ma saabiriin na ngeen dimbali ko muñ ak julli ndax yàlla kat mi ngi ànd ak koy muñ ñi kon yàlla ànd ak yow rek nekk sa wéetal foo mën a nekk doy na nga jël muñ def ko muy sa takkaay waaye nag muñ buñ koy wax danga koy def ca ndoor si la lu metti bu ñëwee rek dal ci sa kaw nga daal di koy muñ ca saase waaye bul dem ba ñàkk pexe mënatoo ci dara ba saalit ngay doog a wax naa muñ boobaa muñ gi mën na bañ a nekk muñ gu ñu nangu waaye danga koy muñ ca njëlbeen ga as-sabru inda sadmatil ula lu metti lii bu ñëwee dal sa kaw rek nga muñ bañ a saalit bañ a wax ne doomu aadama moo la ko teg waaye nga xam ne suñ boroom moo namoon lool ci yow nga muñ loo ko yàlla soo ko defee ëllëg di nga muñ ku muñ am na benn xikma bu koy wax fi sabri mashaxatun yaqubuha faraxun jamil mu ne muñ de ab coonoo ngi ci de coonoo ngi ci naam ndax muñ neexul dafa metti waaye nag coono la boo xam ne na mbégte mu rafet moo ci topp kon saa yoo muñee di nga gis résultat bi nga muñ waaye nga ragal sa boroom ci li nëbb ak li feeñ soo wéetee bul ne man kese la waaye jàppal ne suñ boroom mi ngi lay gis yow soo ko gisul nga ragal ko ci lu mënti doon nga wéet war a def lu araam wala nga bëgg a def lu araam bokk ndax war a def lu araam sax amul kenn warul def lu araam xanaa juum def ko mooy am waaye nga wéet sa xel nekk ci def lu araam nga ne man kat ragal naa sama boroom mi ngi may gis su ma ko defee xëy na dinaa am meram nga daal di bàyyi loolu ak ragal yàlla mënu koo féete kaw waaye tamit même bu fekkee tamit ci lu feeñ la nga nekk ci biir doomu aadama yi bul def mukk loo xam ne yàlla bugg ko loolu sax bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne moom moo gën a garaaw parce que saa yooy def lu bon di ko feeñal ci biir nit ñi rek xëy na yaa ngi motivé ñi nga xam ne ñemewuñ ko woon pour ñu def ko kon na nga ragal yàlla ci li nëbbu ak ci li feeñ mu ne soo ko defee de suñ boroom dina la jéggal kon bayit bu njëkk bi rek doy na takkaay képp ko làmboo rek di nga gis résultat ndax soo muñee ëllëg di nga muñ waaye ragal yàlla moom daa ëmb lépp ragal yàlla dafa ëmb lépp man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib kon ragal yàlla lépp ngi ci soo ragalee yàlla lépp dañ lay ragal waaye soo ragalee yàlla loo wuti daf lay yomb soo ragalee yàlla loo soxla suñ boroom daf la koy yombal kon ragal yàlla daa ëmb lépp te loolu bokk na ci màndargay gëm yàlla ndax nit ki mën naa gëm yàlla xam ne yàlla am na d'accord waaye du ko ragal xam ne yàlla am na d'accord mu gëm ne suñ boroom am na te moo ko bind waaye du ko ragal ndax ñàkk a ragal yàlla weesuwul nga nekk ci lum la tere ba pare bàyyi lum la digal léegi nag loolu soo ko dawee ànd ak ragal yàlla fexe ba xool li nga xam ne moo ko neex nga nekk ca li ko neexul nga bàyyi ko
di nga am cër bu rëy rëy ci suñ borom. mu teg ci duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamil li siwa rashaadi. mu ne ko na ngay sax ci tuub foo mën a toll. tuub nag bokk na ci sart yi mooy nga réccu li nga defoon fas ci yéene bañ a dellu, ndax des fois da ngay gis ay nit dañuy xaw a découragé ñu def bàkkaar yaakaar ne bàkkaar bi rëy na, waaye ñu def bàkkaar jàpp ne bàkkaar yi bari na lool ba suñ borom buñ jéggaloo di leen ko jéggal. waaye déedéet, yow saxal ci jéggalu rek. boo ko defee jéggalu ko sax suba nga defaat ko juum ba def ko bul ne jéggalu woon naa de duma jéggaluwaat. jéggalu rek, xëy na sax répétition bi moom taamuñu ko ci ndax day mel ne yab yàlla la, waaye yow soo juumee ba def rek del jéggalu ndax suñu borom yërmandeem dafa yaatu. saa yoo ko jéggaloo rek mën na laa jéggal. saa yoo tuubee te tuub ko di dëgg rek sell suñu borom mën na laa dimbale wàcceel la yërmandeem ci moom. kon na nga sax ci ak tuub. waaye tamit bul jéng mukk jëm ci lu dul ak njub. lépp lu baaxul dawal, waaye lépp lu baax na nga ci jublu. kon wala tamit li si war rashaadi. jëm ci lu wuuteeg njub nag bokk na ci nga am fréquentation bu baaxul. saa yoo àndee ku bon rek day mel ne daf lay wàll bonam googu. kon soo bëggee baax àndal ak ku baax, waaye soo bëggee bon rek àndalal ñi nga xam ne xëy na ay jukko yu baax nekkul ci ñoom. kon booy jéng jëm ci ak jub xoolal ñi nga xam ne ñoo baax nga ànd ak ñoom, comme ni ko sëriñ bi waxee wala tu jaalis xayra man bihi tuzaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad. bul doogandoo mukk koo xam ne doo yokkee ci moom dara, doo jëlee ci moom dara, du la yokk am xel, du la yokk sa diine. boo ko defee di nga am li nga bëgg. kon loolu mooy wax ji. mu teg ci beneen bayit bi ne duumiyal xumuli wa tasatturi wal taxfadi sawtaki dahran tushkari. mu ne na nga sax tamit ci giim ak jéema nëbbutu. na nga wàccee tamit sa kàddu sa diirub jamono. soo ko defee des na la sant. na nga sax ci giim mooy nëbbutu, fexe ba doo fés. loolu nag yaakaar naa ne suñ mbokki jigéen ñi moom bari nañu ko jotale lool. foo dem ñooy ëpp làmmiñ, ñooy gën a bari wax, ñooy gën a mën a fés. foo leen fekk ñi ngi wane rawat na léegi ak réseaux sociaux yi. foo fekk jigéen ñi ngi fotowu, ñi ngi dugale soti, ñi ngi wanewu. moom daal doy na waar. loolu nag du melokaanu jigéenu jullit, du melokaanu jigéenu murit bu bëgg a àgg ca suñ borom subhanahu wa taala. kon sëriñ bi nee na soxna si, mbokki soxna yépp war cee jël bind. na nga sax ci nëbbutu giim, na nga sax ci giim, waaye na nga sax ci nëbbutulu ak tasatuur. jéema nëbbutu mooy xëy na mën ngaa nekk nit ku fés sax, waaye nga jéema nëbbutu ba sa fés googu xëy na du feeñ nam war a feeñe. loolu nag ba tey jigéen tere nañ ko. daanaka foo leen fekk ñooy dàq wanewu, ñooy gën a bëgg feeñ. ñoom daal ñoo noonu rek. waaye loolu moom sëñ bi tere nañu ko. na nga sax ci giim, na nga sax ci ak nëbbutu comme noonu nga ko waxee. waaye na nga wàccee sa kàddu, damm sa kàddu, di wax ndànk, ndax jigéen baatam xawra la. loolu tamit yaakaar naa suñ jigéen léegi war nañ see jël bind bu baax a baax, ndax rëy nañ làmmiñ, duñ wax ndànk, bari nañ wax, duñ wax lu seen yoon nekkul. moom daal yéeme na. kon nag loolu bokkut ak melokaan nu jigéen bu bëgg a egg sa borom. kon képp ku bëgg a baax, bëgg a am darajaat yu kawe ya gaa yu baax yi am, bokk na ci li nga war a làmboo, li war a nekk sa ngànnaay mooy nga wàññi sa kàddu, di wax ndànk, waaye di nëbbatu. loolu soo ko defee def na la sant. kon loolu ba tey ci ndénkaane yi la bokk. beneen bi ci topp mooy laa tanzuri
laa tanzuri ma dumti xayatan ila xayri lazi taxliluhu xadin jola bul xool mukk li feeg yaa ngi dund yow soxna si lu dul li nga xam ne loolu la suñ borom daganal fee tere woon na ko muy wax ci kaw tere woon na la ngay fés waxoon na la nga wàcce sa kàddu fii tamit tere na la ngay xool naam sax bu xool mënta ñàkk na nga xool loo xam ne lu dagan la waaye bul xool mukk loo xam ne daganul nga xool ko li daganul ñu xool ko ku nekk xam na ko moo xam danga koy xool xaqiiqatan moo xam ay image la yooy xool sa téléphone ay vidéo wala yu demee noonu li bon ak li baaxul xam nga ko kon ngalawaay booy xool del xool li nga xam ne lu dagan la waaye lépp lu xam ne daganul fexeel ba nëbb ko say bët fexeel ba say bët bu mu ca tegee wala boo juumee sax ba say bët tege ca benn yoon bu mu ñaar ndax bu njëkk bi mën nañ wax ne njuumte la waaye boo xoolee xoolaat ko bu yàggee yaa ko tey kon bokk na ci takkaayu jigéenu murit boobu bëgg a egg sa boromam mooy mu bañ a xool lu daganul damm ab gisam ba du ci teg lenn loo xam ne lu daganul la. beneen bi ki topp te xam naa foofu la ñuy tëjee ndax muñ bëggee indeendoo xasida gi donte ko guddul sax waaye xëy na jàng diñ ci mën a def moo yaatoo yaatu ba lépp xëy na du xaj ci benn jotaay bi xam naa bayit bu mujj bi ci lañuy jeexalee wajtanu bil xiibata wa takabura wa asbiti sukuta wa tasabura soxna Penda na nga moytandiku jëw waaye na nga moytandiku rëy rëylu saxalal ak noppi ak muñ lu jëw nag bokk na ci bàkkaar yi gën a mag suñ borom ñu ko misaalee mooy mel ne nga fekk sa mbokk mu dee nga tiim medd ma di ko lekk kon jëw lu garaaw a garaaw lu araama araam la bari nag ñu ko mën lool sax wax nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na toog ak saxaaba yi laaj leen ne leen ndax xam ngeen luy jëw ñu ne ko yàlla ak yonentam dañoo ko xam mooy leen jëw muy nga tudd ci sa mbokkum jullit dara ginnaawam maanaam nga tudd ko wax ci moom dara fekk moom nekkul ci jotaay ba nga ko doon waxee mu ne ko bu fekkee ne li nga tudd ci moom mi ngi ci moom nag mu ne leen bu boobaa danga koo jëw waaye bu fekkee li nga tudd ci moom nekkul ci moom danga koo duural kon sax bariwaa na ñoo xam ne jàpp nañ na xëy na buñ dee wax dara te loolu nekk ci moom dañuy jàpp ni du jëw fekk ne même bu nekkee ci moom sax loolu jëw la nga wax bu nekkul ci moom nag boobaa moo yées mooy danga koo duural kon ni moytu ko bu baax a baax ndax bàkkaar la boo xam ne ni ko suñ borom misaale yéeme na lool yàlla nañ ci yàlla musal na nga moytandiku réew tamit réew suñ borom keese moom moo ko jagoo kon wàcceel sa bopp suufeelal sa bopp ab jaam bu xeebu nga bul réew ju kenn bul dem fenn ba wane ne nii laa toll wane ne nii laa mel wane ne darajaat bii laa am déedéet loolu suñ borom kese moom moo ko yeyoo kon na nga ko moytandiku waaye na nga saxal ak noppi comme ni ñu ko waxee woon fee léegi na ngay wax ndànk waaye na ngay noppi maanaam say wax bu mu bëri xëy na sax léegoo léeg noppi ci lu am njariñ dina indi jafe-jafe waaye boo gisee loo xam ne amul njariñ bu ci say wax bëri bu ci say wax bëri am na ñoo xam ne dañoo mën loolu dañuy topp di wax seen wax day bëri ba jotaay boo leen fekk ñoom ñooy gën a ëpp làmmiñ te la ñuy wax dara amu ci njariñ loolu nag ku ko mën a moytandiku moo gën ndax noppi dafa am njariñ lool léegoo léeg sax nga dégg ay wax mën caa tontu waaye nga noppi ngir bañ coow rubba kalaamin jawaabu sukut loolu nag bari nañu ko tële lool sama mbokk yi tële nañ ko lool sax muy soxna yi waaye nag ku ko mënta def ko di nga xam ne njariñul kese la boo ñemee patt bi doo sonn te lu ñëw rek mën nga caa génn ak lu musiba ma yaatu yaatu ak lu problème ba garaaw garaaw boo saxoog noppi rek mën ngaa mucc yu bëree bari muñ ngay jéem a muñ ata sabu te jéem a muñ mbir dina ñëw lool naqari metti lool mu mel na loo xam ne xëy na àttanoo ko waaye nga jéem koo muñ sante ko suñ borom boo ko defee muñ la googu ngay def mooy dem ba nekk def la nga nekk nit ku mën a muñ te waxoon nañ ci ginnaaw léegi solo si nga xam ne am na ko moom muñ ku muñ li ci topp mooy
mbégte mu yaatoo yaatu waaye bala ngaa bég nag foog nga jaar ci lu naqari loolu muy muñ ci neexul nag waaye soo góorgóorloo ba santeeg sa xol rek ëllëg di nga gis résultat bi nga xam ne moom la am. kon xasida gu riche la, xasida gu bari ay njariñ la, xasida gu bari ay jikko yu rafet yoo xam ne képp ku ko làmboo rek suñ boroom mën na laa def nga bokk ca murida ya nga xam ne dañuy egg ca seen boroom subhanahu wa taala. kon bind la boo xam ne sëriñ bi soxna Penda la ko jëmale woon, waaye képp kuy jigéen rek te bëgg lu baax mën nga see gis sa bopp daal di koy jël bu nekk sa njariñ. xam naa kon foofu la ñuy taxawlu comme vocal yaa ngi bëgg a gudd te guddi na, ba beneen yoon su ko jotaay yi mayee rek temps yi mayee ko rek ñu doon di eggale xasida gi. waaye ñu ngi ciy jégalu bu baax nag ci lépp loo xam ne xëy na lënt na wala niñ ko waxee demeewul noonu, ñu ngi ciy jégalu xam ne mat a dégg doomu aadama moo demee noonu. di ñaan yàlla may ñu dégg ak topp, di jaajëfal ñëpp rek. di wax wasalaamualeykum wa rahmatullah wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin. ñoo leen di yéen ñëpp jërëjëf. jërëjëf soxna Fatimata Diop, waxtaan wi am na solo lool te bari na njariñatim. képp ku ko bàyyi xel rek te teg ko ci sa kanam dana la mën a gindi. yàlla na la suñ boroom defal tawfiix te yokk xam-xam bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barkeb seexul xadim. kon mbokk yi, waxtaan wi képp koo xam ne soxla nga ko rek boo demee ci YouTube Madina TV da nga ko fa fekk, wala Facebook waxtaanu tànneef, wala canal bu Telegram bu waxtaanu tànneef. yooyu yépp dees na ko fa def incha allah. comme ni moom leen ko waxee rek, mu jox leen dig daje ci yeneen jataay yi incha allah ngir matale waxtaan wi. kenn ku ne mën na cee jariñu. yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp, barke xaadimul Mustafa. jërëjëf soxna Fatima Diop.